noo ngi sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo daganal ci ñun ñu topp ki nga xam ne moo gën a ràññu ko ci mbindeef yi waaye mooy buur bi nga xam ne it moo nu tere ñuy topp ay bidaa ak yoo xam ne dañ koo sos ginnaaw yonent yàlla muhammad mu digal ñu topp sunna si yonent yàlla muhammad ci waxtu wu mën a doon waaye mu dig teraanga ñi nga xam ne dañuy topp sunna si yonent yàlla muhammad ñoo ngi koy ñaan yàqin gu mat sëkk moom suñu borom waaye mu dimbale ñu defal ñu doon jaam ñoo xam ne duñ jël seenu dund di ko sànq ci ay niigal ak ay mébét yu bari ba seenu dund jeex. mbokk yi noo ngi sant yàlla tey massawu jaami yàlla yi nga xam ne yàlla jël na seen bakkan ci ay bis ji ci yëngu-yëngu yoo xam ne mi ngi xew ci réew mi yàlla na yàlla yërëm leen te jéggal leen xaare leen aljanna. ñu bari yàqale nañ ci alal yàlla na yàlla wuutalal leen lu gën di njàqale te yàlla suñu borom delloo si jàmm ci réew mi delloo si fiit xol yi dëppoo ak déggoo. mbokk yi li ñu bëgg fàttalente tey benn baat la bu ñuy wax ak taqwa muy ragal yàlla. buñ ko waxee nag dana woyof lool ci aw làmmiñ waaye mbokk yi ñu xam ne àdduna ji ñu nekk lépp lu fi jag ragal yàlla ko jagal waaye mbokk yi àdduna ji ñu nekk lépp lu fi yàqu ñeme yàlla ko yàq. ndax buñ ne at taqwa muy ragal yàlla bu nekkee ci xolub jaam mooy jaam bi day sédd yàlla ci mboolem ay jëfam ak mboolem ay waxam. ana lu muy sédd ci li muy wax ak li muy jëf mooy day sédd na am na buur boo xam ne du ko teg bët mukk te buur boobu mi ngi jàkkaarloog moom ci waxtu bu nekk di gis ay jëfam ak i waxam ak i jëflanteem. buur booba yemul ca loola waaye mu sàkkal ko ñaari ndaw ndax wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibin suñ borom dana is yatalaqal mutalaqiyaani anil yamini wa anil shimali qaid maa yalfitu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. suñ borom sàgganewul ci doomu aadama dara loolaa tax mu boole kook ñaar ci ay mbindeefam kenn ki toog ci wetuk ndeyjooram ka ca des toog ci wetuk càmmoñam muy raqib ak atid. mu ne maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. amul genn kaddu lu kaddu ga sew-sew doomu aadama génne ko ci làmmiñam lu du ne kenn ci ñaari bindkat yi bind na ko. bu dee lu baax raqib dana ko bind bu dee ab safaana atid dana ko bind. kon wa inna alaykum la xaafidin am na ci yéen ñoo xam ne ñoo leen di wattu kiraaman kaatibiin ñii ñu tedd ñoo xam ne bind rek mooy seen liggéey yaalamuuna maa tafaaluun te la ñuy jëf lépp ñu ngi koy xam te dara du leen ci raw. loolaa tax nag jaam bu nekk mboolem say jëf ak say wax nga di ci sédd ñaar ñooñu nga xam ne ñu ko bind. te bis day ñëw la ñu la doon bindal lépp danañ ko jox ay ndaw ñoom ñu ko doon bind muy raqib ak atid boobu. la ñuy bind buñ ko bindee ba noppi am na ndaw ñoo xam ne buñ la suulee ba nga nekk ci sa biir bàmmeel ba ña la doon suul war la ginnaaw ndaw yooyee lañ doon jox la ñuy bind ñoom ñoo lay ñëw yeele ci sa biir bàmmeel ne la nag li nga doon def lépp mi ngi nii tiim ko nga jàng ko tey. mbokk yi suñ borom ne na wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. suñ borom nee na képp koo xam ne ragal nga yàlla ci say jëf ragal yàlla ci say wax suñ borom dana la jéggal mboolem say ñaawteef waaye it dana màggal say jëf mooy ki ragal yàlla ay jëfam yëmut ak ki ragalal yàlla ki ragalut yàlla bu day jëf
ndax jaam bu ci nekk ñu ngi lay atte kem ni sa daraja toll. jaam bu la gën a ragal yàlla moom la ay jëfam gën a rëy moom la ak yoolam di gën a dóom. mbokk yi suñu borom nee na wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. nee na àdduna ji ñu nekk lenn dong moo fi mën a may nit ak texe mooy mu topp yàlla tabaraka wa taala waaye topp yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. loola moo mën a may nit jàmmi àdduna moo ko mën a may jàmmi alaxira. bokk yi ragal yàlla bokk na ci li muy jur mooy day leeral xar kanam ëllëg yawmal xiyaam. wa inna taqwallahi tubayyidul wajh. ëllëg yawmal xiyaam kenn ku ci nekk boo dekkee ci sa bàmmeel nettali nañ ko ba tey da ngay dajeeg lëndëm goo xam ne lëndëm gu tar lay doon. du yem rek ci lëndëm waaye yoon wi nga war a jaar ngir dem wuy ji sa borom ca wooteem booba nga xam ne moom la woote ngir àtte ay jaamam. yoon wa lépp luy jame lépp luy gaañe lépp luy fakastale day nekk ca yoon woowee. waaw aw yoon woo xam ne dañ caa war a jaar lépp luy gaañe nekk ca ba noppi mu boole ci ak lëndëm foofa mbokk yi leer dong la nit mën a am mën a jaar ca yoon woowee te du am ay gaañu gaañu leer. te leer googee nag ci jamono bi nit ki di dund ci la koy fagul boppam. yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuh. suñ borom nee na ëllëg yawmal xiyaam bu nit ñi dekkee ci seeni bàmmeel am na ñoo xam ne seeni xar kanam day leer nañ mel ni jant njolloor. ku ne xam na ne jantum njolloor kenn soxlawu ca làmp. boo ubbee say fenêtre ci sa biir néeg sax du ta soxla làmp. waaye am na nit ñoo xam ne nee ni seeni xar kanam day ñuul kukk. yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuh. ki xar kanamam leer la tax xar kanamam leer fii ci àdduna la ko liggéey woon waaye ki xar kanamam lëndëm it fii ci àdduna la liggéeyale woon lu tax xar kanamam lëndëm. yàlla ñu yàlla boole ci borom xar kanam yu leer yi. mbokk yi ragal yàlla dafay jural nit ki ngërëmal yàlla radiyallahu anhum wa radu anhu. mbokk yi ragal yàlla dafay yëkkatil nit ki daraja ëllëg yawmal xiyaam. waaye mbokk yi ragal yàlla day dox diggante nit ki ak merum yàlla waaye dox diggante nit ki ak sàññum yàlla. kon nag mbokk yi nañuy bari lu ñuy tudd yàlla ci sunuy làmmiñ ndax tudd yàlla gi ñuy tudd yàlla ci sunuy làmmiñ kat day yéwénal suñu diggante ak suñu borom. te képp koo xam ne sa diggante ak sa borom yéwén na suñ borom dana la fegal ay loram fegal la lori nit ñi. waaye képp koo xam ne sa diggante ak sa borom yéwénut sa borom dana yebal ay loram ci sa kaw waaye yebal lori nit ñi ci sa kaw. suñ borom nee na maa yubaddalul xawlu laday wa ma ana bi zalami lil abid. nee na li ma wax day du ma ci soppi dara. ëllëg yawmal xiyaam amul benn jaam boo xam ne danaa ko tooñ. kenn ku ci nekk la nga jëf nam toll rek lañu lay fay. kon nag mbokk yi nañu dëgmal suñu yitte jëpp jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy kenn moom mi nga xam ne mooy aji not ji ci nguuram. te ñu saxal ci sunuy làmmiñ bari istixfaar muy astaxfirullah alazim. waaye bari lu ñuy sàbbal yàlla ci suba yi ak ngoon yi. te ñu wogosu ñun ñëpp mbokk yi te xam ne àdduna ji li ñu ci dese bariwut. waxuma ñun li ñu dese ci àdduna sax de waaye àdduna sax li ci des bëreetut rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy dund nga xam ne ñun ñoo gën a gàtt aw fan àdduna. kon nag nañu wogu te jëm ci ay jëf yoo xam ne danañu mën a jariñ ci suñuy bàmmeel waaye mën ñoo jariñ ëllëg buñu dekkee. góor-góorlu ci ay jëf yu baax yoo xam ne danañu mën a jural ak texe te ñu moytu lépp loo xam ne mën nañoo jural merum yàlla waaye mën nañoo jural ak texe. suñ borom nee na saari'u ila magfiratin min rabbikum. góor-góorlu leen ngeen jëkkante jëm ci
yërmande yàlla akuk njëggalam waaye it jëm ci aljana ja nga xam ne suñ borom mi ngi ko waajalal way ragal yàlla yi te muy àjjana joo xam ne boo ci duggee da nga fekk muy gën a yaatu asamaan muy gën a yaatu suuf. mbokk yi mu mel ni ñi ngi jëm ci fàttaliku génnuk àdduna Cheikhul Khadim muy bis bi nga xam ne ci la ñibbisee woon fii ci Touba. fàttaliku borom dund goo xam ne dund gu barkeel la waaye nag dund gu bari woon ay xat-xat la te bari ay jafe-jafe moom Cheikhul Khadim. mbokk yi Cheikhul Khadim ñeent fukki at la dund ci àddunaam dunde ko ci sago waaye yeneen fanweeri at ak nangam ya ca des lépp ci ay fitna la ko dund ci ay coono la ko dund ci ay metti la ko dund. keroog bi ko tubaab yi jëlee fii mu dugg ci seeni loxo ba keroog ni mu noppaloo ci liggéey Cheikh Moustapha jële ko njaareem indi ko fii ci bérébam bii nga xam ne moo ko sancal boppam te ne mboolem béréb yi mu sanc yépp Tuubaa ko ci gënal. buñ ko laajee mu ne li tax ma sanc ko moo tax. lu tax nga sanc ko mu ne daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi. mbokk yi Cheikhul Khadim bi muy dem ci géej gi nee na ñaar wala boog ñett ñëwuma ci nabiyun mursal ñëwuma ci malakul muqarrab muy kamalul iman ak kamalul islam ak kamalul ihsan. kamalul iman mooy tawhid ju mat sëkk nee na ñëwuma ci malayka ñëwuma ci ab yonent. kamalul islam mooy diina ju rafet ju set wecc nee na ñëwuma ci malayka ñëwuma ci yonent. kamalul ihsan mooy tasawuf ju set wecc nee na ñëwuma ci nabiyun mursal ñëwuma ci malakul muqarrab. waaye nag nee na am na lu ma ñàkkoon ci sama diggante ak sama borom loo xam ne ñàkk ko ba génn àdduna dara jërulu ma ko te muy ngërëmal yàlla. ndax yooyu mu lim jotewut ak dara ngërëmal yàlla. nit ki mën naa am kamalul iman am kamalul islam am kamalul ihsan te du am ngërëmal yàlla. te ngërëmal yàlla loolu Cheikhul Khadim doon wut nag la ko mënoon a may du dara lu may gàddaay am réewam wan ginnaaw ak njabootam dem ci béréb yu wéet ba noppi nekk fa ak ay noonam luñ xam ci lu met mbaalu ñaaw mbaalu tiis ñu teg ko loolu rek moo ko mënoon a may. moo tax fanweeri at ak juróom yi mu am ci seeni loxo mbokk yi Cheikhul Khadim ci ay coono rek la ko dund ba xëy génn àdduna. léeg-léeg nag doomu aadama bu fekkee ne dangaa bëgg yem ak ñëpp dangay def ni ñëpp def. ndax Cheikhul Khadim bu maslaaxa woon ak tubaab yi kenn du ko yóbbu waaye nag dafa am lu mu bëgg loo xam ne mënu koo ñàkk moo tax mu songoog ñoom génn réew mi. mbokk yi jëmm joo xam ne lim daj lépp daj na ko dem ci ay béréb yoo xam ne ñu weddi yàlla lañ ko fa booleel. nga gis jëmm yoo xam ne dañuy ñëw fekk ko mu toog ñuy gaanuwaay ci wetam ngaanuwaay ma di tis ci ay yéreem te nga bàyyi réew moo xam ne ay junniy taalibe bi nga fa bàyyi sanc ay dëkki-dëkk boo wootee ñëpp di dukki-dukki nit ñu wedd yàlla ñoo xam ne ay matti sawara lañ di ñëw ba ci sawet ñuy gaanuwaay ci sawet gaanuwaay ba di tis ci sa yére ñii di ñëw di yor seen mégoy cigarette tiim la di tux di la xër saxar sax ngir di wut la naqari. nga jël say bant tegale ne damaa defar jàkk ju may jullee waxtu yu juróom ñu ñëw football bant ya ne la doo ko fi def fii jàkk xajuf. mbokk yi dem nañ bay wut lu ko naqari boole góor ak jigéen ñu raflewu ñëw ci kanamam ñu boole leen ñuy ànd ñoom ñaar ngir lan wut lu ko naqari. mbokk yi ji dund tiis na. mbokk yi nag dund gu mel nii bu fekkee ne nit dund na ko ngir sauver aw xeetam mbokk yi Cheikhul Khadim lim daj lépp sauver aw xeetam rek tax mu daj ko. kooka nag bu génnee àdduna ñu ne dañuy fàttaliku ak génn àddunaam
nañu fexe ba fàttaliku ga sell te lépp luy ak selladi ñu moytu ko ci. mbokk yi man day gis naa ne sunu mag ñu baax ñëpp wutal nañ leen ay bis di leen fàttaliku waaye sunu bis yii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku mag ñi dem naa dem ba boo ci ñëwee doo ko xàmmeek ngénte yi doo ko xàmmeek céet yi doo ko xàmmeek xew yi ci des ndax mbumbaay ma puukaréewu ma dañuy fàttaliku nitu yàlla fañ koy fàttalikoo nit ñi lu ñuy puukarantewu maa dàqale col maa dàqale oto ñoo dàqale ay ñam ñoo dàqale kër ñoo dàqale fu ñuy dalal gan ñi weesu nañ ko sax ba ci biir këri diine yi da ngay dem fekk bis bi nga xam ne dañ fay fàttaliku nit ku baax nga fekk góor ñaak jigéen ñi ci biir jaxasoo bi mel ni ay jigéen ña def boppi neen bàyyi seeni wagg ci biti bàyyi seeni dënn ci biti góor ñi nekk ñuy jaxasoo communicateur traditionnel yi taxaw taggaate bi mel ni tuleeg màlle kenn ku ci nekk di wax say baax yi morom ñuy génn béyee xaalis yi di baatare te ñu ne nitu yàlla la ñuy fàttaliku lépp puukare la kii loola amul benn njariñ fépp fu ñuy fàttalikoo nitu yàlla aw góor ko jigéen di fa dajee dañ ko war a sori. mbokk yi Seexul Xadim ci këram ci njaareem benn tànk góor buñ ko dogee ci kër jigéen ñi danañu wër borom tànk ba xam ko xamuñ la wut ci kër jigéen ñi waaye keroog borom tànk boobee ci bis boobee ci lay génn kër ga. Seexul Xadim këram jigéen ñi bu ñu yenee ay ndab jëmee ko ci kër góor ñi ci ay buntu lañ koy wàcc ay góor yi ñëw jële ko fa góor ñi buñ ndoppee ci ndab yi bu ñuy delloo si ndab yi ci ay buntu lañ koy teg dem bu ko jigéen ñi di jël si duñ fa tasanteeg góor. mbokk yi Seexul Xadim ku moytu woon ku sori woon te daa ko moytuloo nit ñi béréb yoo xam ne aw góor ko jigéen dañ fay daje. nettali nañ ko fii ba tàyyi ba ci jumaay njaarim ji biñ koy tabax ba ñuy ñëwee ne ko jigéen ñi dañoo bëgg ñu barkeelu ci ndax ñu am yi wii góor ñi di am dana nañ fexe ba fa ñuy jëlee bagage yi ak fa ñu koy yóbbu buñ fa tasee góor ñi nga xam ne dañ ko organiser def ay barrière ci diggante bi ba ab gisee du am ci diggante góor ñi jigéen ñi fa ngay dem di tibbe doo fa dajeeg góor fa ngay dem di sotti doo fa dajeeg jigéen. lii la Cheikhul Khadim doon def ci ay ëttëm bu ñu demee nag ba ay bis yoo xam ne dañ ko koy wutal mbaa ñu di ko wutal ay njabootam te boo demee ca bis ya fekk góor ña toog nii jigéen ña raflewu ñu toog taggaate bi communicateur traditionnel yi di baatare xaalis fomi cakkaay bi mel ni tulleeg mal kenn ku ci nekk di wan sa morom ne ko maa la dàqale col kenn ku ci nekk booy ñëw génne oto ba nga gën a rafet la di wan sa morom ne ko maa la dàqale oto dañuy dem a dem ba bis yi ñu wutal suñ kilifa yi dinañ ci fàttaliku mook suñu ngénte yi ak suñ ceet yi kenn du leen xam ne loolu nag taxut ñuy fàttaliku nit ku baax bu ñu koy fàttaliku ngir jàngataan ay jikkoom la jàngataan ay meloom jàngataan aw doxinam ñi ñëw ginnaawam ñëpp xam ne jëmm jiikat royu waay la ñu teg seeni tànk ci ginnaawam ngir boo ëllëgee lépp bu baax yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin